yoonu boppam dem àndax ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne tekkiwuñu dara ñu naan dañ koy jay pour que léegi muy envisager 2029 nañ dem ñun ñoo ko fi tegoon ñoo ko fiy teggi ñun ñi ko fi tegoon fal ko fi ñun ñoo koy teggi te président Ousmane Sonko du nit ku ñuy wor ba pare di ci am ndam nañu xool rek fii lépp xew na fi lu ne xew na fi mais problème depuis 2022 ba léegi gis ngeen ni mu demee képp ku mas a wor Sonko gis nga ko parce que jàpp ngeen ni Diomaye moo kii kan jàpp ngeen ni Diomaye moom moo leen woon ginnaaw déet yow yaay gis mbir yi de mais yéen tamit avancement réew mi nii gis ngeen tey bëri na ñoo xamante ne ñoo ngi kaas si que ce soit côté agriculture ainsi de suite bëri na jeunes it aussi ñuy wax naan ñoom sonn nañ ak déguerpissement yi nii am gis nañu Pape Djibril Fall yàggul dara waa Petersen si bopp ñoo ko woon boppam déglu ma rek waa Petersen mais waa kay comme dañ ko def dimbali ma waa kon boobu li ñu leeral parce que Pape Djibril Fall parce que dégg naa ko muy waxa ñuy nekk di wax man maa ko def exprès yàlla moo ma dimbali parce que Abdou Khadir laa seen waaw moom mooy numéro 2 bokk nañ fa waaw si moom la bokk xam naa ko barki dem la jóge fii waaw sama jarbaat la xam naa ko donc moom laa gis ma ne kii de sama waaji la ma gis nii muy jéem a orienté di gaare waaj ma ne voilà xaaral ma déglu ba xam li mu wax parce que comme du wax katu dëgg day wër di nettali rek ma ne xaaral ma xool ba xam lan la fi wax lu fi xew man maa fekke man dugguma si biir mbooloo mi parce que mbooloo amu foon mbooloo amu foon yow gis nga Petersen la fa ne ci ay nit man dama liggéey ba wàcc ay vers 16 heures di ñibbi ma gis ko muy ñëw taxaw xaw ma benn waay moo ko fa woo xaw ma ñetti nit waruñu ko gis nañu image yi de déggoo li ma la wax ba ñu bëgg ko man ma police ñëw bëgg ko defal ndànk rek dama ni li ma lay wax nii am naa vidéo sama téléphone dama ni li ma lay wax nii fa la ma fekk la ma doon wax sax dégluwuma ko parce que intéressé wu ma xam nga dama xam Pape Djibril Fall ci mën a manipuler ak mën a yokk comprendre nga te mu génn foofu dem naan marchand ambulant yi man la ñu àndalax yooyu dama ni ñetti nit laa la wax ñetti nit waruñu ko fee la taxaw man ma ñëw si marchand ambulant yi ni leen lan moo xew ñu may expliquer ni may kii dafay ñëw pour ut lu mu nettale mais ñun Sonko lañ gëm faalewuñu ko benn waay wallahi al azim ñëw na ba ci man ni kii dama war a def woo gaay ñu ñëw sonkoriser ko ma ne ko su ngeen ko defee du ngeen xam en réalité lan moo ko tax a jóg déglu leen ko rek mais ñoom ñëpp effacé wu ñiy jaay di jaay ñiy jaay ndox di jaay ndox kenn ko si nekk si say mbir kenn faalewu ko léegi police la mu fa doon wut ko kenn faale ko non si benn parking boo xam ne ay oto ñoo fa war a gaari fa la dem taxaw yow doo dem si marché ambulant yi nga wax a ñoom yow gars yi dañ bëgg a politique mais amuñu conviction amuñu ngëm-ngëm amuñu fit li muy wax dara du si dëgg benn policier arrêté wu ko dañ ko doon gis nañu image nag policier bu déggoo li ma la wax dama ni am na discussion bu am entre moom ak policier bi fa la ma fekk fii parking la comprendre nga ay oto ñoo fiy gaare yow booy def sa discours lu tax nga dem foo ay oto di gaare mais xam nga moom ci loolu lañ ko doon interpellé mais du benn débordement bu fa am du dara marchand ambulant yi ñu ngi liggéey seen liggéey moom mu ngi nekk à côté am ay quelques nit yu ko wër yoo xam ne matuñu sax juróomi nit muy wax ak ñoom parce que nag boo fulee image bi mën nga gis ay nit yu bari mais wallahi wala azim man mii di wax ak yow xala ma fekk te du ma fen léegi moom nee na parce que Abdou Khadir fii lañ ko invité si jour bi sax lañ ko am mu ñëw voilà les images gis nga léegi mu ne ay nit a taxaw fii léegi voilà les images te kii di wax si wetam policier la gis nga ko nii mu ngi nee sol tenue non léegi moom nee na moom dafa toog siège am ñu bind ko ni ko dañoo bëgg a yëkkati fii nga xam ne mooy Petersen jëlee ñu fi ñu nekk alors que am nañu benn site boo xam ne si dañu ko mayoon jamonoy Ablaye Wade léegi nag ñun dañu bëgg nga ñëw ñu waxtaan ci ñu jéem a xool comment faire comme yow député nga bu jaree à l'Assemblée nationale nga daal di ko fay jàllale ñu xam ne bëgg nañ ñu yóbbu ñu place sàngam léegi nag moom mu ngi nii nee na ba mu demee itam ñu ñëw bëgg a tas ful bi foofu noonu ba moom moo waral sax coow lii dana wax ful amu fa monsieur Diop wallaay ful amu kon nit ña fa nekkoon non loolu du ful yow yaa ngi gis image bi nii li fa ne woon du ful te en réalité xaw ma nag kan moo ko waa non marchand ambulant ñoo dem bureau bul ni marchand ambulant ñenn ci non voilà nañu wax ñenn ci marchand ambulant benn waay bu ko woo rek mu ñëw foofu mais man chaque jour lu may def rek damay ut preuve ñi nekkoon ci kaw tali bi laa wax de ci tali bi ñooñu la police pousse jële leen fa
mais ñu ne woon seeni place kenn laalu leen parce que man lu si bëri bu ma wàccee parfois damay jaar côté boobu quoi donc kenn jëlewul benn marchand ambulant si place am li may wax si Pape Djibril Fall rek moom day wër di nettali loo xam ne du dëgg te loolu baaxul quoi politique man nga am sa programme am sa ngëm-ngëm dem wax ak sénégalais mais nañ bàyyi di wër di fen quoi mais tamit mais di wax loo xam ne dara du ci dëgg mais Abdou Khadre tamit est-ce que yéen tamit man dama gis benn affaire ku ànd ak yéen maanaam day baax mais bu jugee baax bokkatul ak yéen rek ngeen commencé di ko dénigrer parce que tey Pape Djibril Fall mii jamono bi nga xam se ni mu ngi nekk journaliste wala bu mu demee di contre Macky Sall bi fi nekkoon mais yéen la àndaloon presque non da doon préparé wu parce que dafa bëggoon ku ko xam bëggoon ay xam nga politique nag dafa bëri ay stratégie di def comprendre nga nit mën na nekk journaliste fekk mu ngi envisager d'ici 5 ans mu dugg ci langue gi mu xool ban yoon laa mën a jaar wax si Sonko kese fi ne woon te nag lu baax soit Sonko fii moom Sénégal moom Sonko fi ne soo bëggee nit ñi xam la da ngay wax si Sonko lu baax soo bëggee nit ñu xam la itam da ngay wax si Sonko lu bon donc Pape Djibril Fall waxi jàmbur kese la doon wax mais pas ay waxi boppam Sonko rek la doon topp te la mu doon wax si Sonko yépp tey weddi na ko ngeen gëmoon ko jamono boobu lépp taso amul woon choix aussi mënul woon wax leneen li am ci te Sonko doon ko def rek loolu kese la doon wër di ko nettali quoi léegi nag leneen lay wër di ko nettali leneen du nit koo xam ne nii daal man nit ko la ku ma naw parce que man nit ku dul wax dëgg moom très sincèrement man mënoo am suma respect quoi d'accord léegi soo gisoon ñu ñëw ba dugg ci affaire marchand ambulant yi c'est-à-dire dama la doon expliquer ne yéen a ngi wax naan Diomaye président amul poids mais tey situation politique bi est-ce que yéen a ngi koy observer bu baax a baax à chaque fois man waa Pastef li may gis ni benn leen la ñu wax mooy population bi ñun la ñu àndal population mais est-ce que xam ngeen ne cette même population là ñooy toog di joytu comme par exemple problème bi am ci agriculteurs yi xam ngeen ñooñu poids bi nga xam ne am nañ ko ak yeneen secteur surtout ak jeunesse bi jamono ji chômage bi le fait que jusqu'à présent rien tey jii bëri na ñoo xamante ne aussi ñu ngi wax naan Pastef teguwuñ fi dara lu concret ba léegi suñu économie dafay gën a suux léegi tey yooyu problème yooyu yëpp nga xamante ne nii nit ñi ñoo ngi ko jànkoon te li si desati duma la ne local sax mais si présidentiel bëreetul est-ce que aussi loolu di leen perte loo un peu de poids si yenn régions yeeg sous régions yi déguerpissement yeeg yooyu en plus yow daa wax léegi nekk ne dëkk bi dafa metti kon loolu tamit mbaa du perte loo tamit Pastef yenn poids loolu sénégalais yi dopp ñu xam nañ li metti loo dëkk bi mais loolu ngay wax noonu marchand ambulant yi man yàlla def ma may chance la wax dëgg yàlla moom man fu ne laay dugg xam naa sénégalais yi fu ne laay artisan la dama bokk ci mouvement boo xamante ni ñu ngi partout au Sénégal président lancé woon ne 1000 coopératives man mii liggéey naa si rôle bu am solo fu ne laay dem di rencontrer entre artisans yi ñu ci bëri xam nañ ma te yemuma rek ci 120 corps de métier yi mais ba ci marchand ambulant yi ñu ci bëri damay waxtaan ak ñoom léegi-léegi Petersen boobu dama koy liggéey ba keroog Pape Djibril Fall di ñëw fa la ma fekk waxtaan naa ak ñoom ci lu bëri contrairement nag ak ñu bëri li ñuy wax parce que jàpp nañ ni buñ demee di déguerpir yenn zone yi ña fa ne dañuy mer bàyyi Sonko parce que loolu seen stratégie la bu ñu tegoon parce que xam nañ ni fii lépp lu fi am rek Sonko lañ koy jiiñ même ba si justice bi sax yu ci bëri yuñ ko doon def yenn traque yuñ doon def yooyu yëpp c'était pour mettre à mal président Sonko ak le peuple sénégalais oui côté boobu nag Sonko ku képp ku fi ne dañ ko war a jàpp woon nañ dégg dama nii mais da koy teg ci dëgg laa wax Sonko waxul kenn ni jàppaleen di waxul loolu waxul kenn nañ ko war a jàpp Sonko taxaw na fi nee na dina teg coñ dina moom tamit dina dugal loxo déggoo li ma la wax dama ni Sonko musul toog fenn ni jàppaleen diw musu ko def musul wax kenn ni xanaa Azura daal wax na ko fi nañ ko jàpp Azura kay moom dernier moment la parce que weesoo Azura daal faa jóg ngeen ko ci Sonko daal xam naa ni njabootam daal ñoo gën a sonn si justice parce que yow njaboot boo xam ne yow xeex nañoo xeex tëj nañ leen la tëj ñii ñu rey leen ñii ñu torturer leen nga ñëw au pouvoir ñu continuer di dund même chose loolu ci Pastef rek la am ci Pastef rek injustice moom ci wàllu justice moom ñun kese ñoo koy dund en tout cas yéen a nekk au pouvoir de loolu soo ko dundee kon yéen a bëgg ko dund parce que ki ñu wóolu woon jiital ko moo jël beneen yoon loolu kese la mais bu fekkee côté justice ki ngeen wóolu woo leen ka fa nekkoon ngeen faxas ko teg ki ngeen wóolu mais kooku dafa am fu ay problème yam non defal ndànk rek justice dafa am lu muy doxee ministre de la justice dafa am fu mu mën a yem am na foo xamante ni du loxoom yeggu fa d'accord comprendre nga président de la république ci boppam
li ko gars yi doon wax naan jëlal sa responsabilité mais c'est par rapport ak digganteem ak Sonko loolu kese la léegi jël na responsabilité moo tax justice bi tàggatémbe dara doxatul parce que li muy wax ay jàmm Sénégal nit ñi amuñu problème ay réconcilier les Sénégalais yan Sénégalais amu fi